jërë ngeen jëf si seen teewaay si seen télévision majeure la RTS comme bés bu nekk si waxtu bi ñu ngi am mbégte ñëw yeesalaat leen si xibaar météo li gën a fës si xibaar bi mooy que tàngaay bi dina descendi bu baax a baax si biir réew mi rawatina si gox-goxaan yi nekk si penku réew mi foofu nag tàngaay bi nag dina fa tar lool wante suñu demee si wetu tefes bi wetu Dakar nag nañ am toujours ngelaw géej bi nga xamante ni dina wàññi tàngaay bi. nañ dem si ñu naatal satellite bi li gën a fës si naatal bi mooy que asamaan bi dina néew ay niir que naaj bi dina génn bu baax a baax suñu xoolee bu baax tamit si tefes bi ñu ngi am ngelaw bi nga xamante ne bët gànnaar lay jógee ngelaw boobu nag dina ëpp bu baax si tefes bi wante si biir réew mi nag ngelaw bi nga xamante ne si gox-goxaan yi nekk si wetu désert Mauritanie mi ngelaw bu ànd ak tàngaay lay doon ngelaw boobu nag mooy def ni que température nañ yokk bu baax si penku réew mi suñu xoolee si si prévision bi tey su guddi ci naatal bi léegi suñu descendi si naatal bi nañ gis ni que température yi xaw nañ yokk tuuti si gox-goxaan yi nekk si penku réew mi suñu xoolee bu baax nañ gis ni que tàngaay guddi li ñuy gën a nemmeeku si gox-goxaan yi nekk si bët saalum réew mi suñu demee si digg réew mi ba si penku réew mi foofu nañ gis ni que tàngaay guddi la ñuy gën a nemmeeku rawatina si gox-goxaan yi nekk diggante Kédougou Tambacounda dem ba Bakel suñu demee nag si wetu tefes bi nañ gis ni que seddaay bi dina dellu suwaat tey su guddi diggante Dakar dem ba Ndar nag foofu la seddaay bi foofu lañ koy gën a nemmeeku foofu ñu ngi koy xaarandi fukki degré juróom-ñaar suñu demee suba si ngoon si nañ gis ni que naaj bi dina génn bu baax si wetu tefes bi nag ñu ngi am toujours ngelaw géej bi nag dina wàññi tàngoor bi si gox-goxaan yi nekk wetu Dakar wante su xuusee bu baax si biir réew mi nañ gis ni que température yi nañ ëpp ñeent fukki degré suñu xoolee bu baax si diggi réew mi diggante Kaolack Kaffrine Fatick dem si bët saalum réew mi si penku réew mi foofu nag la ñuy gën a nemmeeku tàngaay rawatina si Matam foofu ñu fay xaarandi ñeent fukki degré ñeent kon mbokk yi si tënk ñu ngi xaarandi tàngaay bi nga xamante ne tàngaay bu tar lay doon si gox-goxaan yi nekk si penku réew mi suñu demee si biir réew mi tamit tàngaay bi dina fa desandi bu baax wante si gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi rawatina si Dakar foofu peexum géej bi dina wàññi tàngoor bi naaj bi nag dina génn bu baax asamaan bi dina leer kon loolu la ñu amoon si xibaar ñu leen di dox di daje ba suba.